bu doon maanaam mu'jiza yonent bi ay kéemtaanam 100% la jëmmi alquran kese représente les 70%. beneen mu'jiza boo mën a wax lu mu rëy rëy jàppandi ci biir 30% yi la nekk. yéen a ngi bàyyi xel loolu après xam naa ne waa daara ji tabaarakallah loolu perspective la bu ñu ubbi rek boo xamante ne waa daara ji dinañ ci yaatal. waaye kafal quraanu alladi yaqdu bihi alfusahaau llusnu fi bakamin walbahti wassamami. Cheikh Seydi Hadj Malick ni kafa doy na sëkk alquraanu alquran doy na sëkk mu'jizatan lin nabi sallallahu alayhi wa sallam kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñun la alquran rek ci mu'jiza yonent bi la wax nee na loolu rek jaratul ñuy lim alquran rek doy na sëkk. alquran mi nga xam ni allazi alquran mi nga xam ni yaqdu ay yasiiru dina mujj dégg nga alfusaha waay fasaaxa ya waay fecceeku làmmiñ ya allusunu ñay way leer di làmmiñ wala nga ni allusunu ñay way dag ji la ñay way dog ji la ña nga xamante ni seen la dog na waa daara ji xam nañ li may wax maanaam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy dafay nekk ni Serigne am ba ko jàngal Serigne Alioune Gueye jërëjëf daf leen daan wax ni yéen a ma gën a dogug la waaye maa leen raw dogug la mooy nga am làmmiñ wu leer am fasaaxa moo tax baatu allusunu bi su la neexee nga firee ko ñay way dog ji la ñooñu mujj nañ fii bakamin ci luu wal bëxti ak kukum wasamami ak meegeerlu dem nañ mujj ji fii bakamin luu nañ mënatuñoo wax wal bëxti ànd nañoo ak jaxasoo ba nga xamante ni buñ gisee alquran dañuy jaaxle wasamami mais bu alquran a àddoo ñoom mënatuñoo wax. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi bu daan toog di communiquer nii ma toog nii gis nga nii ñu jataayee nii li ci gën a bari jataay yonent bi noonu la daan demee sallallahu alayhi wasallam mais bu musaan di toog da ngay gis benn yéefar boo xam ne day làqatu ñëw ci mbooloo mi bàyyi léppam def attention jàkkaarloog yonent bi di génne kaddu alquran yi ak ay xadiis wax ja na muy neexe ci moom ak wax ja na muy leere dañuy mujj ñoom maanaam ñoom luñ mën a communiquer dañuy mujj jommi dañuy mujj jaaxle dañuy mujj tabarakallahu duutu xam lu ñuy def ngir neexaayu alquranul karim moo tax mu ne alquran doy na mu'jiza waaye wax na dëgg su ko defee nag foofu war nañ faa leeral bon point alquran lu tax ñu tummee ko alquran summiya alquran ay li qar'ihi ay li jam'ihi ulum al awwalina wal axirin wa ma la ya'lamuhu illa allah. téere dañuy wax ni baatu alquran mi ngi jugee ci qar'u bii firi jam dajale mu ni parce que alquran dafa dajale xam-xamu ñu njëkk ñaak ñu mujj ña ak xam-xam boo xamante ni kenn peegu ko kudul jalla jalaaluhu moom rek ko peeg moo tax ñu tuddee ko alquran moo tax mu ne alquran rek kon doy na kéemtaan moo tax booykat ba ni huwa alkitaabu allazi man qaama yaqra'uhu ka annama xaataba arrahmana bil kalim alquran mooy seul téere boo xamante ni boo taajee alquran di ko jàkk nee na bul sikki sàkke ni yaa ngi dialogue ak sa borom ndax xeetu kalaama yi nga xamante ne moo nekk ci biir alquran waaye wa uxkimat fussilat ayatuhu kalimatuhu bihi insha allah kon na ko fi wa uxkimat fussilat ayatuhu kalimatuhu bihi xaarat al ahlaamu li shuhumi wa uxkimat xereñees nañu fussilat faram fàcce nañu wala nga ni faasale nañu da nga naan wa uxkimat xereñeef nañu ayatuhu ayay alquran comme que temps bi dafa rapide waa daal ji ngeen xam ni wa uxkimat min xaytu binya maanaam baati alquran ni ko yàlla composé mot par mot ba phrase bu daanu du am contradiction du am leen lu ko nit mën a daane loolu mooy wa uxkimat waaye wa fussilat faram fàcce nañu min xaytul bayaan ci leeral alquran kalimaatuhu baati alquran ba nga xamante ni bu alquran àddoo qaayida bu mu teg kenn dootul laajaat waaye xaarati gëlëm na al ahlaamu xel yi li suhumi ñeel waay wéll ña li tubaab naan les doués d'intelligence alquran moo leen gëlëmloo bihi ci alquran waaye la ci gën a neex na wakaana nekk na moom alquran xulqa nabiyillaahi di jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laysa lahu déddi ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lahu ji dooni laysa lahu déddi ko ñeel kase parce que arab yi dañuy wax ni innama ju'ila damiru lil iqtisaar damir boo ko gisee ci texte wooy rek dañoo bëgg a résumé mais bu bindkat bi résumé yow waxkat bi ngay résumé fu kàddu gi leere du leer mukk moo tax yow damir bi da nga ko war a firi moo tax da nga naan
wa kaana xulqa nabiyillahi laysa lahu déddi ñeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xulqun benn jikko ci wax budul alquran loolee moo tax mooy faaw sabab bi ci kanam fa sababu loolee nga xamante ne yonente bi amul benn jikko bu mu doon jikkoo budul alquran faaqa la gétte mooy féete kaw alkulla ñëpp fil karami ci tedd nga bayit bi ma résumé leen ko rek ci ñetti baat tubaab bi dañuy wax ni diine da nga koy mën a tënk ci ñetti baat révélation incarnation transmission révélation yàlla mooy joxe wax yu mais wax yu bu ñëwee il faut que mu am incarné ko ku ko incarné mooy incarnation ki ko incarné mu mat ko sëkk nga xamante ne bu doon mbubbale bi mu ko nattee manqué wul yeesul ëppul mooy sallallahu alayhi wa sallam sama benn professeur bu ñuy wax maam Ousmane Ndiaye dafay wax ni loolu boo ko bëggee dégg yàlla scénariste la alquran scénario la ku ni scénario ni scénariste la soxla nga acteur ba joué film nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag révélation bu amee il faut que mu am ko incarné bu nga ko incarné ci la transmission mën a am parce que incarné gi yonent bi incarné alquran moo tax ñu mën fee dajewaat di waxtaane yonent bi ba tey jii nii bu du woon ak loolu transmission bi du mën a jàll xaari daa yàkkamti nañ dem mu ni wujuhu ijaazihi ayat muaaridahu wa amru l ijaazi faatu ja min alxakami nee na wujuhu ijaazihi ay anamik lottaluk alquran ma waxaat leen ko damir yi dañ ko war di firi ayat lottal nañu muaaridahu ñay gaaralanteeg alquran muaarid mooy contestataire ñoo nga xam dañuy contesté fu ñu toll ñooñu alquran moo leen nottal wa amru l ijaazi lamaruk lottal ga faatu mooy faatu su ko defee wa amru l ijaazi da nga xam ni mubtala la faatu ju mooy xabar bi su ko defee da nga naan wa amru l ijaazi lamaruk lottal ga faatu mooy faatu ba yàlla tudd ci biir alquran faatu bi hadithin misli faatu bi asri suwarin min mislihi yooyu yëpp tabaarakallahu mi ngi ci waaye nag faatu boobu jaa dikk na min alxakami jugee ci yàlla mi nga xamante ne lu ci nekk fa mu war a tegu la koy teg alxakim mooy koo xamante ne yadaw kulla shay'in fi mahalihi kon moom fa tabaarakallahu noonu gu koy firi waaye foofu imaam daa yàkkamte ne innal mamata al badri marhamatun amatana allahu fi hadi ridal karami bayit bi boo ko bëggee firi da nga naan inna mamaatal badri marhamatu delluwaat ginnaaw daan ni inna maxyal badri marhamatu su ko defee da nga naan innal mamaata génn àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna mamaatal badri génn àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ñi mi nduróole ak weer loolu marhamatun yërmande la da nga fay teg baatu rahma rek waaye marhama boo fa taxawoon day yor wësdu manfaa mooy luy bijji jariñ dataa yooyu du fi xaj dégg nga mu ni nag mu ñaan daal ni amaatanallaahu yàlla nañu yàlla faat fii hadiyi rida dégg nga ay fii tariqi rida ci yoonu aji gërëm ka ñu gërëm su ko defee foofu dafay am taqdiri indallaahi fa yàlla ka ñu gërëm ca yàlla alkarami kay aji tedd mu mel ni xam nga Cheikh Seydi El Hadji Malick la ma sama benn ustaaz doon wax ustaaz May Jóob ba ñu doon jàngal muqaddima daf ñu doon wax naan muqaddima bàyyiwul lu ndaw di laaj waaye Cheikh Seydi El Hadji Malick ga timit ci xilaasam bi bàyyiwu ci lu ndaw di laaj mu mel ni dañu ko ni ñun mën nañoo comprendre ni dundug yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmande la ci ñun parce que buy dund dina toog di ñu orienté di ñu naan qaala allaahu di ñu jàngal ñuy xam kon loolu jëmmi yërmande la waaye am na beneen aaya maa kaana allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa maa kaana allaahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun tabaaraka la mi ngi daanu mu mel ni dañ ko ni kon loolu mën nañ koo comprendre waaye génn àdduna ak yonent bi nan la mën a nekk yërmande ci ñun mu ni tubaanu a'maaluna yawma alxamiisi lahu wa yawma lisnaini fi istighfaari dul jurami mu ni tubaanu def nañu gaaral maanaam dinañ présenté a'maaluna ay saxaa'ifu a'maalina suñuy jëf suñu carnet jëf dinañ ko présenté kan lañ koy présenté lahu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yooyu ban bis la mu ni yawmal xamiisi bisu ajjuma wa yawmal lisnaini ak bisu altine su ko defee foofu da ngay taxaw dossiers yi ñëw la ca baax yonent bi sant yàlla daan ni yàlla Haaruna mii nga xamante ne indi na ma ay dossiers yu baax yàlla nga nangu ay mbiram mais ki nga xamante ne dafa doy waar ay safaan la indi nga xam ne nga ne nag fi istighfaari jul jonami ay xaala kaw nii mustaghfiran lil mujrimin mooy kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bépp dossier bu ñu ko présenté te mu xool ni xeetam la te xeet wa gis na ni mi ngi defi bàkkaar su ko defee ñun la kon nag yonent bi daal lay jéggalu su ko defee mbokk yi fa tabarakallahu xam naa ni foofu la ñuy daaneele kaddu gi macha allahu di wax rek lépp lu ci jóob ngeen xam ne ñun la fa tabarakallahu lii daal mooy li ñu doon jéem
ci commission bi fa tabarakallahu ñi ngi jégalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jazakumullahu Baye Bachir xam naa njëkkanteeg temps bi rek nde lépp lu fi jaar defoon nañ ko xulaasa pour jaar si nit ñi gën a comprendre waaye nag comme kilifa yi ñëw na nag te fi bi hadal qadr jazakum